Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk tey ñu war a dikk ak yéen ci sunu ñetteelu leçon ci diraasaat islami tey nag leçon bi dinañu ci jàng ñetti mbir maanaam benn leçon la bu boole ñetti leçon ci biir dinañu laal ci salaat muy julli dinañu laal ci benn ci kuréelu islam yi mooy firax islami al firaxul islamiya ñuy war a ñëw ci ahlu sunna wal jamaa waaye tamit ñu war koo jaare ci méthode nan la ñuy bindee insha ci diraasaat islami kon bu ñu bàyyee xel leçon bi dinañ ci gis ñetti mbir yu bokkul benn leçon la bu boole ñetti leçon ci biir ñu bàyyi xel bu baax a baax képp koo xam ne nag seetaanagul naka la ñuy defee taxlil ci diraasaat islami def nañ ci vidéo dugal ko ak ci falsafa mën na dem ci biir chaîne bi mu seetaan ko vidéo yi nag en général ñi koy gis ci TikTok bi wala Facebook bi dañuy demande gisuñu li àggale yi comme mooy complet bi képp koo xam ne vidéo complet yi danga koy soxla boo demee ci chaîne YouTube bi wala boog ci YouTube nga bind Mame Khadim Mbacké motivation di nga gis vidéo complet incha allah tey ñu war a ñëw ci naka la ñuy bindee insha ci dirasat islamiyya bëgg ko jaare nag jàngalewaale ahlu sunna wal jamaa waaye tamit laal ci salaat maanaam indi la ci ay thèmes yoo xam ne buñ la ci joxoon di nga xam nan nga ciy duggee bi ci njëkk mooy insha bu ñu xoolee nag avant ñuy dugg sax insha ak taxlil ci dirasa islamiya li leen wutale bariwul li leen wutale aussi mi ngi ci muxaddima bi képp koo xam ne seetaan na taxlil bi su seetaani bi dina comprendre bu baax liñ koy wax bu ñu xoolee dañu wax ne yan xasimul insha ila salasat ajza asasiya insha dafay composé wu ci ñetti mbir yoo xam ne mënul ñàkk bi ci njëkk mooy al muxaddima wala al ard ak al xaatima ñett yi mënul ñàkk ci insha mooy da ngay am fooy tàmbale booy tàmbale nag dafa am nooy tàmbale soo paree war a développé mooy war a yaatal li nga junj wala bokk fi nga wax ne fa nga jëm ak naka nga fay jëme mooy ard bi nga wax yaatal leeral li nga war a leeral lépp indi adilla yi nga war a indi soo paree nag nga war a tàggatoo war a tëj muy xaatima bi war a tëj pour wane ne kat li nga doon def yaa ngi ci buntub jeexal bi kon ñett yooyu mënut a ñàkk mooy muxaddima ard xaatima léegi nag ci biir muxaddima dafa am looy soxla ci biir ard am looy soxla ci biir xaatima am looy soxla mooy ay anasir yooyu moom lañ bëgg a développé bu ñu dikkee ci muxaddima bi awalan al muxaddima daruriya wa tatakawwanu min anasir muhaddid yajibu ixtiraamuha maanaam muxaddima mënul ñàkk ci booy def insha waaye dafa am ay anasir ay éléments yoo xam ne moo koy composé anasir yu muxaddima yi biñ ci njëkk indi mooy zikrul mawdu nag biñ ci waroon indi sax mooy tamhid lañu waroon njëkk indi lan moo tax parce que mënoo jékki-jékki rek dikk rek dugg ci mawdu bi direct kon dangaa war a def tamhid lañu waroon njëkk indi boo defee tamhid zikrul mawdu daa def ta'kidul iskaliya mooy i'ada siyaawatul mawdu zikrul majal li ngay wax nii ci ban majal la bokk aqida la wala fiqh la wala siira la wala axlaaq la wala ban majal la bokk waaye tamit nga wax mawdu bii ngay traité ban ahamiya la am maanaam xiima bi mu am valeur bi mu am lan moo tax mu am valeur nga daal di def taarixul iskaliya moo xam su'aal lay doon wala saawdaat lay doon wala ay niqaat lay doon yoo xam ne moom ngay teg ngir développer ko maanaam booy def taarixul iskaliya mën na doon sous forme de question nga xam ne ay question ngay teg mën na doon aussi forme boo xam ne dangay wax ne point yi kat laa bëgg a développer ci lu dul nga def ko nga tëggee ko siyaaxa boo xam ne day doon ay kii question kon loolu ngay soxla ci muxaddima bi ñu jox la exemple nga ne mimma la shakka fihi anna mawdu salaat min ahmi al-mawaadi allati hudiyat bi ihtimaami al-ulama qadiman wa hadisan lima lahu min makanatin azim fi l-islam mooy amul benn sikk sàkk ci nekk mawdu salaat bokk na ci mawdu yi nga xam ne boroom xam-xam yi ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi jox nañ ko yitte lool ndax lan maanaam taxawaay bi nga xam ne am na ko waaye taxawaay bu mag bi nga xam ne am na ko ci lislaam wa yu'addu hadha al-mawdu min majaal al-fiqh mawdu bi kat buñ ko doon boole wala bokk mi ngi bokk ci fiqh mooy as-salaat haythu tu'tabar as-salaat imaadu diin wa asaasul ibaada moom julli moom kat dañ koo considéré mu bokk ci arkaani diine mooy ponk diine waaye tamit bokk ci
cëslaay yi nga xam ne mënul ñàkk ci jaamu yàlla asaasul ibaada nga xam ne bu doon ibaada moom benn bâtiment la mën nga ne julli benn la ci fondement yooyu mu ne wa takmun ahamiyat hada al mawdu fi kawnihi yartabitu al abdu bi rabbihi wa yanha anil fahshaa wal munkar bokk na ci li tax ñu ne julli lu am solo la ndax lan dafay wane kat wala boog dafa nekk loo xam ne dafay lié dafay boole jaam bi ak boroomam waaye tamit daf koy génne ci li ñuy wax alfahsha wal munkar ci bépp xeetu ñaawteef wa min huna yumkinu tarxul iskaali attaaliya kon nag ci loolu wala boog ci fii mën nañoo laaj question yi di ñëw maa mafhumu salaat lan mooy mafhumu salaat lan mooy dégg-dégg julli ñu waxee julli lan lañ ci jublu wa ma makaanatuha fil islam ak tamit ban mawqif la wala ban makaanam ci islam taxawaay ci islam wala bokk position bi nga xam ne moom la amee ci l'islam kon dikk nga ci muqaddima nga dikk ci ard bi al ard huwa sulbul mawdu wa yajibu al iltizam fihi bima yali kon yi ñuy waaji tudd moom nga war a def ci ard bi anasir ard ñu njëkk ci at-tasalsul fi ijaaba lu tax loolu mooy bi nga posé ay question exemple tarxul iskaliye bi yaa ngi ne woon lan maa mafhumu salaat kon li nga war a njëkk wax ci ard bi mooy mafhumu salaat biñ ci teg maa makaanatuha fil islam point boobu moom nga ciy teg mooy doo dikk njëkke makaanatuha fil islam daal di mujjee mafhumu salaat déedéet loolu boo ko defee mooy safaanu tasalsul fil ijaaba dégg nga kon ci anasir ard bi li nga njëkk de mooy at tasalsul ijaaba mooy li nga posé woon ci taraful iskaliye bi nga tontu ko benn par benn bi jiitu topp ca ba ca tege topp ca ba ca tege sardul afkaar bi wuduux waaye tamit li ngay tontu na leer maanaam bul ishaara rek bàyyi déedéet al insijaam wa tamasuk al istidlal bi shawahid wal adilla moo xam ci alquran nga koy jële wala ci ahadis nga koy jële wala aqwaal ulama waxi borom xam-xam salaamatul luga ay luga bi ngay jëfandikoo na doon boo xam ne kat boo waxee nit ñi xam li nga bëgg a wax aaje wowul muy doon luga bu metti boo xam ne comme luga jaahiliya yi ñu doon jëfandikoo luga boo xam ne bala kaa nit koy xam dafa dem wari dictionnaire wala déedéet na doon luga bu leer rek boo xam ne li ngay wax ku ko dégg dana xam ne lii nga bëgg a wax waaye bi ci ëpp importance mooy adamul xuruj anil mawdu ndax bu fekkee loxo bi ngay jëfandikoo seet na macha allah ngay indi ay adilla yu am solo macha allah waaye mawdu biñ la jox waxoo ci mel na ñu jox la salaat nga dem di wax ci sawm loolu amut sens mooy yow da ngaa génn thème bi mooy loolu lañ naan adamul xuruj anil mawdu da nga def xaarijal mawdu dégg nga ñu jox la ci exemple ne la as-salaat luxatan hiya ad-du'a wa shar'an hiya aqwalun wa af'alun maxsuusa dégg nga muftatiha bi takbir wa muqtatima bi taslim wa qad faradaha allahu ta'ala ala al-muslimin fi laylati al-israa wal mi'raj mimma yadullu ala azimi sha'niha qala allahu ta'ala wa aqimu as-salata wa atu az-zakata wa tu'addu ar-rukn as-sani min arkan al-islam wa hiya awwal ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyamah salaat mooy lan salaat kat ñaan la goo xam ne sharia moo ko digle ñu di ko def ci ay wax ak ci ay jëf lan moo tax ci wax ak ci jëf ndax booy julli dangay wax boole koog di jëf di sëgg di siggi di rukkoo di nangam ak nangam waaye ci lan lañ koy tijjee ñu ngi koy tijjee ci kàbbar ci lan lañ koy tijjee maanaam lan lañuy jeexale julli ñu ngi koy jeexale ci sëlmal mooy salaamaaleykum moom julli moom kat yàlla moo ko farataal ci jullit ñëpp kañ la ko farataal ci laylatul israa wal mi'raaj loolu lan lay tegtale guddi gu màgg googu day tegtale kat lim ci wàcce lu màgg la kon dafay wane azimu sha'niha loolu tax yàlla di wax ne wa aqimu salaata wa atu zakat kon loolu dalil la buy wax ne jullikat lu farata la ci ñu waaye tamit dañ ko boole mu doon ci ponkum ñaareel bi ci arkaanil islam waaye moom salaat wa hiya awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyamah ba léegi bokk na ci li nga xam ne moom la ñu njëkk a réglé moom la yàlla di njëkk a réglé diggante jaam bi ngir xool lam doon julli naka la ko doon julli est-ce que baax na wala su baaxee macha allah su baaxul wala yaasu billah loolu nag mi maa yubarizu makaanataha al-azim fi xayaati muslim loolu dafay dafay màndargaal maanaam makaan bi nga xam ne am na ko ci dund jullit ki kon loolu exemple la
léegi nag nga dikk ci xaatima bi moom mooy jeexal mawdu mooy yow yaa ngi tàggatoo dafa am ay anasir yoo xam ne moom lañ ci soxla anasir xaatima bi ci njëkk mooy ibaratun xitaamiya munasib maanaam nga jëfandikoo benn jumla boo xam ku ko dégg day xam ne kat yaa ngi wàccee sa kàddu yaa ngi jeexal waaw waaye tamit ijmaalul mawdu ar raisi maanaam nga tënk mawdu raisi bi liñ la waxoon nga tënk ko waaye tamit daal di génnee natija daal di def nag fatxul majaal mooy ginnaaw bi nga defee ijmaalul mawdu laasul nataij mooy nga génnee nataij bi waaye daal di def fatxul majaal iskaaliya jadid loolu nag ixtiyaar la bu la neex nga def ko bu la neex nga bañ ko def mooy jëfandikoo jumla yoo xam ne kat képp ku dikkoon ngir def recherche ci loolu mën naa tàmbalee fi nga yam continuer nga xam ne su boobaa day mel ne bu doon ab téere day am ak chapitre dégg nga ñu joxe la exemple nga ne xulaasatul xawl xam xulaasatul xawl boobu ban jumla la buy tegtal leen kat yow yaa ngi daaneel mooy am na loo doon wax bëgg ko résumé wala bëgg a jeexal wala bëgg a daaneel yatabayyanu lana anna salaat ibadatun azim laha makanatun xaasa fi islam kon wax nga maanaam ci yaa ngi def ijmaalul mawdu mooy mawdu raisi bi lan la woon as-salaat yaa ngi naan yatabayyanu lana anna salaat ibadatun azim laha makana xaasa fi islam dégg nga fa hiya silatun bayna al abdi wa rabbihi wa asaasul istiqaam fi xayaati al muslim ومن هنا ينبغي على كل مسلم المحافظة عليها والالتزام بأدائها في وقتها ويبقى التساؤل مطروحا حول دور الصلاة في إصلاح الفرد والمجتمع yaa ngi tënk ne di xam ne kat jullikat lu am importance la waaye tamit lu mënul ñàkk la ndax it farata la ci bépp jullit te mooy li nga xam ne mooy boole diggante jaam bi ak boroomam mooy li nga xam ne aussi war na jullit bu ci nekk mu di ko def mu di ko taxawee waaye tamit di ko joxe ci waxtu wa loolu moo tax nga daal di def lan fatxul majaal iskaali mooy wa yabqa tasaa'ul matruhan xawla dawri salaat fi islaahi fard wal mujtama kon joxewaat nga loo xam ne képp koo xam ne bëggoon na cee def bind mën naa dikk bind ci ban mawdu mooy dawru salaat fi islaahi fard wal mujtama loolu lañ naan fatxul majaal loolu mooy premier exemple bi deuxième exemple bi ñu dikk ci al firaq al islami ahlu sunna wal jamaa bu njëkk bi dañ lay waxoon nañ la anaasir yi ngay soxla ci muqaddima ñu dikk rek benn par benn bal nañ njëkkoon wax zikrul mawdu wala tamhid boo def baax bi la nañ wax yatanaawal hada al mawdu خدية الفرق الإسلامية مع التركيز على فرق أهل السنة والجماعة باعتبارها المنهج الصحيح في الإسلام كن تدنغ موضوع به تأكيد الإشكالية وإعادة صياغة الموضوع كان وقد ظهرت هذه الفرق نتيجة اختلاف المسلمين في فهم العقيدة بعد عصر النبوة مما أدى إلى تباين المناهج والمواقف ويندرج هذا الموضوع ضمن مجال al-aqida al-islamiyya ñu yam ci taakid iskaliya bi mooy fii yaa ngi wax lan liñ la laajoon taakid iskaliya bi nga tëggaat siyaawa bi mooy mawdu bi nga tëggaat ko niñ la ko waxee woon danga koy tëggaat loo xam ne daanaka même maanaa bi lay doon lan lañ la laaj firaqul islamiyya waaye tamit ahlu sunna wal jamaa nga ne waqad saharat hadhihi al-firaq ban firaq la mooy ahlu sunna wal jamaa natija lan moo tax mu feeñ natijati ixtilaaf al muslimin bu jullit ñu wute wutoon kay firaq maanaam kuréel yi du am kon wute gi moo tax ndax dañoo wute ci lépp waaye ci lan moo tax firaq am natijati ixtilaaf al muslim fii fahmi al aqida ban jamono la baada asri nubuwa mooy ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko léegi nag bi ñu wutee ci fahmul aqida lan la indi ma adda ila tabayunul manahij wal mawaqif loolu moo tax manhaj yi daa di wute mawaqif it daa di wute maadaama manhaj yi wute na kon mawaqif day wute kenn ku ci nekk ak mawqif ba ngay am ñu dikk zikrul majaal mooy loolu ban majaal la bokk
wa yandariju hadha al mawdu dimna majal al aqida al islamiyya kon ci aqida la bokk dégg nga bu doon thème boo xam ne dafa bokk ci muamalaat yi fa nga koy boole dégg nga ñu dik ci ahamiyatul mawdu nga ne wa takun ahamiyat hadha al mawdu fi kawnihi yusaa'idu muslim ala ma'rifati manhaj as sahih wa tamayuz bayna sunna wal bida wa himayat al aqida min inhiraf kon loolu ahamiya la mooy ahamiyat firaq bii nii maanaam ñu koy jàng day tax lan ñu mën a distinguer waaye day tax jullit bi mën a xam yoon bu baax bi ak beneen yoon bi mën a xam sunna ak lu dul sunna mën a xam biddaa ak sunna mën a it protéger gëm-gëmam ci yàqu-yàqu nga dikk ci tarxul iskaaliya nga ne way noonu na tarxul iskaal al aati mooy kayfa zaharat al firaq al islamiya naka la firaq islamiya yi feeñe wa ma hiya firqat ahlu sunna wal jamaa min haysu nashatiha naka wa ma hiya firqat ahlu sunna wal jamaa min haysu nashatiha firqat ahlu sunna wal jamaa mooy lan ak it nga tàmbalee ko ca famu soso sababu tasmiyatiha lan moo tax ñu tuddee ko ahlu sunna wal jamaa mabaadi yan mooy ay mabaadi ahamul firaq al muntasiba ilayha yan firaq mooy yi nga xam ne ñoo composé ahlu sunna wal jamaa wala boog ahamul firaq nga daal di jikk nag ci ard bi jóge nga ci muqaddima al ard xaalul muslimina qabla zuhuri firaq al islamiyya ci nga njëkke يعني كان المسلمون قبل ظهور فرق الإسلام خاصة في عهد النبي والخلفاء الراشدين أمة واحدة في العقيدة والعبادة يعتمدون على القرآن الكريم وسنة النبي ومصداقا لقوله تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا mooy jullit ñi ci jamono yonent bi benn kuréel lañu woon boo xam ne dëpp woon ci aqida ak ci wàllum ibaada yi lan moo taxoon loolu mooy gis-gis biñ amoon ci alquran benn la woon yaa tamit alquran karim wa sunnat annabi mustaqan li xawli ta'ala wa lazim hablaaji wala tafarraqu li waral loolu mooy ki waral dëgg mbir mi ngi fi bu ñu amee lu leen jaaxal dañuy dem ci moom mu gindi leen problème bi rek la muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye tamit ñu leen jëfandikoo wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu loolu taxoon ñu gënoon a moytu lu aju ci wàllum tàqalikoo dégg nga ñu daal di nekk ci ñaareel bi point mooy asbaabu zuhur al firaq al islami zaharat al firaq al islami ba'da ittisaa'i ad dawla al islamiyya wa wuquu'i al fitna xaasatan ba'da maqtal xalifati Usmaan ibn Affaan radiyallahu ta'ala anhu wa kaana min asbaab zaalika maanaam al firaq islamiya feeñ na ginnaaw bi nga xam ne islam nag commencé na yaatu di dugg ci yeneeni réew commencé tasaaroo ci àddina bi waaye tamit am fitna ju amoon mooy lan bi nga xam ne ci lañu rey Usmaan ibn Affaan radiyallahu anhu wa kaana min asbaabi zaalika lu waral lool alxilaafaat asiyaasiya mooy wuute ci politique su fahmi nusuus ash-shar'iyya mal compréhension ci nas wala texte yi nga xam ne moom la fi diine ji indi ci alxuraan ak sunna taqdimu ra'yi wala aql ala naql di jiital sa gis-gisu bopp ak sa xel ci texte bi alxuraan bu ne lii nga jëfandikoo sam xel maanaam nga jiital sam xel ci nas bi nga xam ne moom la diine ji wax loolu problème boobu bu fekkoon dañoo jiital nas yi li nas bi wax ñu yam ci soog indi xel su boobaa problème la waaye dañoo jiital xel ak gis-gis ci na ci texte yi waxaay nag bi ci gën a doy waar mooy ittibaamul ahwa mooy topp seen nafsu loolu yi bokk na ci ñenn ñi topp seen bakkan lii bokk na ci li tax firaq yi am kenn ku ci nekk nag am ci loo nekk am ñu nekk ci dëgg am ñu nekk ci leneen nashaatu ahlu sunna wal jamaa mooy ni ki nga xamee ne ahlu sunna wal jamaa noonu la sosoo mooy lam tansha firqatu ahlu sunna wal jamaa ka firqatin mubtadia nekkuñ ñoo xam ne kat dañoo sosu doon kuréel goo xam ne ñu dox ci biddaa bal kaanat mawjuda mundu ahdin nabi ñoom ci principe yi ñuy dox moo fi nekkoon jamono ngeen sallam li annaha tumassil fi al manhaj alladi kaana alayhi rasul wa sahabatihi buñ ne la bal kaanat mawjuda mundu ahdin nabi jubluwuñ ci ne dafa am firaq bu fi nekkoon ci jamono yonent bi tudd ahlu sunna wal jamaa déedéet mais ahlu sunna wal jamaa principe yi ñuy doxee li ñu gëm mooy li nga xam ne moom la yonent bi gëmoon moom la saxaaba yi gëmoon loolu lañ ci jublu
sababu tasmiyat ahlu sunna wal jamaa summi ahlu sunna wal jamaa bi hadal ism li ittibaa'ihim sunnatu nabi lan moo tax mooy dañoo topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak lan al-iltizaam jamaatul muslimiin wa adam tafarruq mooy jullit ñi dañoo mànkoo ci bañ a tàqalikoo waaye tamit mànkoo ci li nga xam ne mooy dëgg lii dëgg mooy lan sunna kon lii moo tax ñaan ahlu sunna wal jamaa xaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam alaykum bi sunnati wa sunnati xulafaa'i ar-raashidin al-mahdiyyin min ba'di loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam la buy tegtale ne kat mën nañ cee déggee ne am nañu jàppale yonent bi daan na leen na ngeen jàpp ci sama sunna wa sunnati xulafaa'i ar-raashidin al-mahdiyyin min ba'di maanaam ñi nga xam ne ñoo may wut sama ginnaaw ñoom it na ngeen jàpp ci la nekkoon kon lii dafay tegtale ahlu sunna wal jamaa kuréel gu nekk ci dëgg la mabaadi ahli sunna wal jamaa min ahammi mabaadi ahli sunna wal jamaa al-i'timaad ala al-qur'an wa sunna bi fahmi salaf as-salih seen mabaadi wala bokk seen ahammi mabaadi mooy lan al-i'timaad ala al-qur'an wa sunna bi fahmi salaf as-salih mooy saxaaba yi taabiin ni nga xamee ne noonu lañ dégge woon alxuraan ak sunna ñoom ci lañu sukkandiku taqdimu naql ala naql alxuraan lañuy jiital teg ci sunna waaye xel moom duñ ko jiital mukk ci alxuraan wala ci sunna maanaam duñu jël xel di ko teg ci kaw alxuraan ak sunna alxuraan lañuy jël teg ci kaw sunna ñu jël ko teg ko ci kaw xel dégg nga al wasati wal i'tidaal duñu ëppal duñu yeesal maanaam duñu ëppal ci jëmmi suñu borom ji wala ci àq suñu borom ji duñ ci yeesal maanaam buñ ne duñu ëppal mooy boo defee xorom su bari ci ñoom mooy ëppal nga soo defee xorom su néew a néew ci ñam mooy yeesal nga waaye boo ci defee xorom sa ca war a dem mooy danga nekk ci wasat yi danga digg doom loolu la nubzul bida wal ghulu ihtiraamu saxaaba wa ahlil bayt radiyallahu anhu أهم الفرق المنتسب إلى أهل السنة ينتمي أهل السنة والجماعة إلى مدارس عقدية معروفة من بينها السلفية وأهل الحديث الأشاعرة والماتريدية لكن جميعها تشترك في أصول عقيدة الإسلام الصحيح يوم ينب ñoo bokk ci yam ci usul al aqida al islami ci seeni gis-gis ثالثا الخاتم ñu njëkk ci xaatima bi dangay def ibarat xitaamiya munasib bii ban lañ jëfandikoo fi الختام يتضح لنا مما سبق أن موضوع الفرق الإسلامي من القضايا الأساسية في العقيدة الإسلامية dégg nga lan lañuy tëjee mooy kat xam nañ ne موضوع الفرق الإسلامي من القضايا الأساسية في العقيدة الإسلامية kon bokk na ci problème yi nga xam ne yu essentiel la ci عقيدة الإسلامية إجمال الموضوع الرئيسي léegi nag فقد تبين أن الفرق ظهرت نتيجة الفتنة والاختلاف وأن أهل السنة والجماعة هم الامتداد الحقيقي لمنهج النبي وصحابته mooy li waral firaq yi feeñ mooy natiijatu al fitna wal ixtilaaf mi ngi juddoo ci fitna ci xewoon waaye wuute gi waaye nag ahlu sunna wal jamaa ñoom day bokk nañ ci ñi nga xam ne ñooy nag ñi jàpp ci dëgg li fi yonent bi bàyyi woon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu daal def istixlaas nataa'ij mooy wa yustantaju anna tamassuk manhaj ahlu sunna wal jamaa yadmunu salaamatul aqida wa wahdatul umma kon pour ñu xam ne ñii nag ñoo jàpp ci dëgg li fi yonent bàyyi woon dafay feeñ ci seen aqida seen pas-pas mucc waaye tamit ñu doon benn xeet woo xam ne ñu tàqale ko fatxul majaal li iskaaliya jadida nga ne mimma yaftaxul majaal li tasaawul xawla dawri tarbiya wal ilm alsharci fi lxadd min intishaari firaqi almunxarif fi lasri alxadis léegi ban rôle dawru tarbiya wal ilm ak xam-xam alsharci yi nga xam ne mooy ko jóg sharci fi lxadd min intishaari alfiraqi almunxarif fi lasri alxadis ngir la mën a limité wala boog mën a arrêté propagation bi nga xam ne mooy am ci firaq almunxarif yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di def lu wuuteeg li fi yonent bi bàyyi woon sallallahu alayhi wasallam ci jamono ji gi nga xam ne mooy asrul xadis loolu mooy misaal ñaareel bi ñu dikk ci misaal ñetteel bi
ñu ñëw ci misaalub ñetteel bi ñu ñëw ci point bi ñu doon développé léegi ci misaalub ñaareel bi nag dañ ko doon tënk di la wan fu ci nekk anaasir yi ngay soxla naka nga koy indee comme forme bi nekkul ne nag niñ ko indee force noonu nga koy indee mais comme forme yooyu nga koy indee mooy li ci ëpp solo mooy anaasir bi nga soxla foofu ñëw waaye nag jumla bi ni nga koy tëggee loolu moom kenn ku ci nekk ak sa waxin. ñu ñëw ci muxaddima bi bu ñu seetloo muxaddima bi gis nañ ne bi ñuy commencé faqra bi ci bindum njëkk bi dañoo bàyyi espace bi ñu demee ba ci ñaareel bind bi war a continuer fi maanaam bind yi war a tàmbale lañ ko commencé ko daal di continuer kon lii dafay tegtale ne yaa ngi commencé faqra bu bees looloo tax ngay bàyyi espace bu dee ci muxaddima bi noonu ci ard bi noonu ci xaatima bi noonu تعد خدية الفرق الإسلامية من الخدايا المحورية في الدراسات الإسلامية لما لها من أثر مباشر في تشكيل العقيدة الإسلامي وفهم المسلم لدينه فهما صحيحا يعني wax maanaam xadiyat firqa al islamiya importance bi mu am waaye tamit jeexital gi nga xam ne moom lay am ci nit ki pas-pas bi muy am ci diine ak it dégg-dégg bi muy am ci diine moo xam bu wér wala bu wérut waaye li ci ëpp solo li ñu ëppal solo fii mooy nit ki man ci ràññeekat ba am ci lan fahman saxiixan li diini وقد عرف تاريخ الأمة الإسلام بعد عصر النبوة ظهور اتجاهات متعددة في الاعتقاد والفكر نتيجة اختلاف الناس في تفسير النصوص الشرعي وتعاملهم مع المستجدات الفكرية والسياسية وينتمي هذا الموضوع إلى مجال العقيدة الإسلامية لأنه يتناول مثل الإيمان والمساجد التلقي ومنهج الفهم الصحيح للدين bu ñu xoolee liñ doon wax mooy lan moo indi firaq yi ndax ci jamono yéen sallam lii amutoon mooy kuréel yi lan moo tax problème bu amee dañuy dem ci yonent bi mu réglé ko ku am gis-gis wax la xalaat ngay dem laaj ko mu wax la lii nga war a wax lii nga war a jàpp lii mooy lii dëgg nga xam lii dëgg ak leneen ginnaaw bi fi yonent bi jëlee nag diine ji gën a yaatu dem ci ay dëkk yoo xam ne yeneeni pas-pas moo fi nekkoon yeneeni nit ñoo xam ne ñoo amoon yeneeni pas-pas dugg ci diine ji kon su boobaa dafay am question yu bees yu génn yoo xam ne xamuñ ko woon te li koy wutale mooy bii question yii pour tontu ko da ngay dem ci alxuraan ak sunna ngir man caa balluloo luy tontu question yooyu waaye mënutoo dem ci yonent bi ndax nekku fi ngir laaj ko naka la ak nan la maadaama nag ci alxuraan ak sunna lañ koy balluloo te ñi koy balluloo doonuñ ñoo xam ne alxuraan ak sunna ci ñoom la wàcc waaye ñoom dañ koo dégg wala njàng ko kon ci ñoom dana ci am ay dégg-dégg yu wuute ci seen biir loolu bokk ci li tax firaq islaam yi daal di judd ñenn ñi nag dëgg rek la ñuy wër ak doonte dañuy wuteeg seen morom ñenn ñi nag seen nafsu lañ topp di xool li dëppook seen bakkan ñu di ko wax dégg nga kon watabadat ahamiyat hada al mawdu fi kawnihi yusaa'idu al muslim ala ma'rifati al manhaj al salim alladi yaxfad lahu aqidatahu min al inhiraf mooy mawdu bi dafa bokk ci mawdu yi nga xam ne dafay jàppale nit ki mu mën a xam lan la war a gëm lan la war a jàpp mu mën koo muccal ci gëm lu mu war a gëm jàpp lu mu war a jàpp mën a protéger pas-pasam te yuqiihul wuquu' fil bidaa wal ahwaa da koy musal ci muy tàbbi ci bidaa ak bakkan topp na su bakkanam wa min huna yasuru tasaa'ul xawla maahiyati al-firaqati al-islaamiyya wa asbaab zuhuuriha wa xaqiiqati firaqati ahli sunna wal jamaa min xaysu nash'atiha wa tasmiyatiha wa mabaadi'iha wa ahmul firaq al-muntasiba ilayha wa mawaaqifiha fi qadaaya at-tawxiid fii nii iskaaliya bi tarox iskaaliya bi dañ koo def sous forme de point yu njëkk yi dañ ko def sous forme de question ay question la woon yii nag ay point la mooy dañoo def maahiyatul firaqul islaamiyya asbaabu zuhuriha xaqiiqatu firaqati ahli sunna wal jamaa min haysu nash'atiha wa tasmiyatiha wa mabaadi'iha wa ahmul firaq al-muntasiba ilayha wa mawaaqifiha min qadaaya at-tawxiid kon yi ay point la yu ñuy teg moom nañ ko def ay question ñu daal dikk nag ci développement bi ci arab bi gis nga ci faqra bu njëkk bi dañoo bàyyi espace pour wane ne ñu ngi duggaat ci beneen faqra ci arab bi dégg nga yaqsudu
wala yuqtadu bil firaq al islami tilka al jamaat aw al ittijahat allati ixtalafat fi fahmi baadi masail al aqida al islamiyya kon loolu la ñuy wax firaq islami yi nga xam ne ñoom dañoo am ak wuute ci masail al aqida al islamiyya lan moo waraloon natijate tabayin manahij al istidlal aw taqdim al aql ala naql mooy ni ñuy tegtaloo ci alxuraan ak sunna dañ cee wute ñii dañoo jiital aql ñii jiital naql la mooy ñii dañoo jiital alxuraan ak sunna texte yi ñii jiital xel ci texte yi waaye tamit taassur wala taassur bil waaqi asiyaasi wal fikri loolu it bokk na ci mooy environnement yi nga xam ne ci lañ doon dund ci côté siyaasi ak fikri yi walam yakun hada al ixtilaaf mawjudan fi ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam wuute googu amutoon xaysu kaana al muslimuuna yarji'uuna ilayhi fi kulli maa yu'aridu lahum mooy li ñu doon wax léegi dañ doon dellu ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ci lépp loo xam ne da leen di jaaxal loolu tax bu dara daan leen gaar ñu dem ci yonent sallallahu alayhi wa sallam mu wax leen taxawaay biñ ci waral kama samara hada sifa al aqil fi ahdi al xulafaa ar-raashidin loolu woy ba ci jamono xulafaa ar-raashidin xaysu kaana al i'tisaam bil kitaab wa sunna huwa al asaasu al jaami' li ummat kama qaala taala wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu waaye nag xayra anna zuhur fitna ba'da maqtali xalifa Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu wa ma taba'a dhalika min siraa'at siyaasiyya ginnaaw bi ñu reyee Usmaan ibn Affan ak li ci topp ci siraa'at siyaasiyya wuute ci siyaasi wa tisaaw dawlatu al islamiyya dawla islamiyya commencé di yaat nag mooy li ñu waxoon léegi duxul aqwaamun jadid fi l islam adda ila buruuz tasaawulat fikri wa aqdi jadid wa qad istaxala ba'du naas haadhihi al awdaa fa bada fi ta'wiil an nusuus ash-shar'iyya bi ghayri dawaabit وتقديم الرأي والعقل على الوحي فظهرت فرق متعددة اختلفت فيما بينها في قضايا الإيمان والقدر وصفات الله تعالى وغيرها من المسائل العقدية léegi nag ginnaaw bi nga xam ne fitna bi am na ñu lay Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu ak li ci xew ci côté wute ci côté politique ak islam commencé yaa dugg ci réew yoo xam ne yeneen pas-pas lañ amoon nit ñoo xam ne yeneen gëm-gëm lañ amoon yooyu nag indi ay question yu bees yoo xam ne niñ koy tontoo dafay wuute selon ci borom xam-xam yi loolu indi ay wuute ci masala yu ci mel ne aju ci gëm ci dogal ak ci sifaatullahi taala ak yeneen yu dul yooyu ci masail al aqida yow fi xadwaat al ixtilaaf zalla manhaj ahlu sunna wal jamaa qaa'iman laa bi wasfihi firqatun mustahida bal yu'tabaruhu imtidaad al haqqi al islaami alladi jaa bihi annabi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag ñu gis ne ahlu sunna wal jamaa bokk nañ ci ñi nga xam ne wala bokk ci kuréel yi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoo tënku ci li nga xam ne moom la fi yonent sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon fa ahlu sunna wal jamaa hum alladina tamassaku bil quran wa sunna annabawiyya wa fahimu ala ma kaana alayhi as-sahabatu radiyallahu anhum wa tabi'una lahum bi ihsan wa qad jaa tasmiyatuhum ta'biran an hadha al manhaj wa hum ahlu sunna li ittiba'ihim sunnat an-nabi wa humul jamaa li hirsihim ala al-ijtimaa' ala al-haqq wa nabzu al-firaq wal inqisaam lan moo tax ñu naan ahlu sunna wal jamaa ndax ñooy ñi nga xam ne ñoo jàppandi ci li nga xam ne moom la fi yonent bàyyi woon waaye ñooy ñi nga xam ne kat ñooy ñi booloo di dëggal wax yàlla jooju wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu nga xam ne lépp luy waral ak wuute ci diine ñoom ñuy dàqonte ak loolu وقد دل على فضل هذا المنهج قول النبي عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ yéen sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ngeen topp sama sunna ak sunna xulafaa ar-raasidiin mooy ñi nga xam ne ñoo koy wuti ginnaawam loolu dafay tegtale wala boog dalil la ci ne ahlu sunna wal jamaa bokk nañ ci kuréel yi nga xam ne ñoo jàpp ci li nga xam ne moom la fi yonent bi bàyyi woon كما دل حديث افتراق الأمة على أن النجاة تكون لمن كان على ما كان عليه النبي mooy xadis bi nga xam ne dafay wax ci iftiraqul umma dafay tegtale ne kat ñi nga xam ne ñoo mucc ci kuréel yooyu mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci li yonent bi nekkoon wa sahaabihi wa humul wasfu alladi yantabiqu ala ahli sunna wal jamaa te melokaan yi nga xam ne moom la ci yonent bi wax kat ci ahlu sunna wal jamaa lañ ko gis wa taqumu aqidatu ahlu sunna wal jamaa ala mabadi rasiqa min abdati ihtimadu alquran wa sunna masdarani asasiyan li talaqi wa fahmi nusus wa faq وفق منهج السلف الصالح مع تقديم النقل على العقل عند التعارض دون إلغاء دور العقل بل استعمالا منضبطا loolu mooy lan mooy dañoo jàpp ci alquran
jiital alxuraan teg ci sunna waaye alxuraan ak sunna doon ñaari masdar yi nga xam ne ñooy asaasiye ci li nga xam ne mooy suñuy gës dégg-dégg wala suñuy gëm-gëm ci diine yemuñ ci loolu waaye tamit dañ koo teg ci ni nga xamee ne moom la ko salafu saalix déggee woon kon ñoom lan lañu def dañoo taqdimu naql ala naql mooy dañoo jiital texte yi ci xel waaye nag nekkul ne dañoo dàq xel ba duñ ko jëfandikoo déedéet danañ ko jëfandikoo waaye nag duñ ko teg ci kaw nas yi duñu jël xel di ko teg ci kaw alxuraan wala di ko teg ci kaw sunna alxuraan la ñuy jiital teg ci sunna soog di indi nag dawru xel mooy róolub xel bal isticmaalan muntabita kama yaltazim hada al manhaj bil wasatiyya wal i'tidal looloo tax kat ñoom ñu nekk ci digg doomu gi mooy ëppaluñ yéesaluñ fa yarfudul xulu wa takfir moo tax dañuy dàq al xulu mooy ëppal ci mbir wa takfir ak di wax ne diw yéefar la ci lu dul nga teg ko ci lu la lislaam may wa yaqif mawqifan mutawazinan bayna al ifrat wa tafrit kon duñu ëppal duñu yeesal wa fi ma yataallaq bi masail tawxid yatamayazu mawqif ahlu sunna wal jamaa bil wuduh wa shumul bu fekkee ci masail yi nga xam dafa aju ci tawxid ahlu sunna wal jamaa ñoom dañu tee boole yu bare bare is yaqsimuna tawxid ila tawxid rububiyya wa tawxid uluhiyya wa tawxid al asma wa sifat wa yaquluna bi anna allah taala huwa al xaaliq al mudabbir waxdahu mooy ki nga xam moo bind te mooy soppax ni ci lim bind moom rek amu ci kenn koo xam ne am na ci benn wa yufarridunahu bil ibadat duna siwa mooy ki nga xam ne moom rek lañu war a jaam waruñu jaam ku dul moom kama yasbituna ma asbatahu llah li nafsihi min al asma wa sifat al warida fi al quran wa sunna min gayri tashbih wala tamsil li nga xam ne moom la yàlla wax ci alquran saxalal ko boppam ci ay melo dañ ko koy saxalal ci lu dul ñu koy nuróoleeg dara wala ñu koy melolal dara wala ta'til wala ta'wil faati li qawlihi ta'ala laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir looloo tax duñ ci ëppal duñ ci yeesal nim ko waxale boppam noonu lañ ko koy waxale na yàlla moo ne laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir kon duñ ko nuróoleeg dara ci am mbindeef وقد انتسب إلى هذا المنهج عبر التاريخ عدد من المدارس العقيدة المعروف مثل أهل الحديث والسلف الصالح والأشاعرة والماتريدية وفي مدارس اتفقت في أصول التوحيد والعقيدة واختلفت في بعض طرائق الاستدلال لكنها جميعا دافعا عن عقيدة الإسلام الصحيحة في مواجهة الفرق المنحرفة kuréel yi nga xam ne kat ñoom lañu ahlu sunna wal jamaa am nañ ay wuute waaye wuute it ajuwul ci aqida ñuy wuute woo ci turuqul istidlal waaye nag jëmmi aqida bi moom wuute wuñ ci te ñoom ñëpp seen hadaf seen objectif mooy lan sàmm pas-pas sunu pas-pas ci diine ba nga xam ne ak yàqu-yàqu du ci am bokk na ci ñooñu ñuy wax ahlul xadis wala ñuy wax salafu saalix wala al ashaira wala al maturidiya ñoo ci gën a fes kon loolu mooy enrad bi nga dik ci xaatima ne wa fil xitaam yattadixu anna al firaq al islaami zaharat natijat awaamil taarixi wa fikri mutaaddida lan moo tax firaq islaam yi kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci islaam feeñ bari lan moo ko waral bokk na ci loolu awaamil taarixiya dafay am ay asbaab yoo xam ne dafay juddoo ci taarix mutaaddida kaan abratu al ixtilaaf fi fahmi nusus wal fitna asiyaasiya bokk na ci di ci gën a fees mooy wuute gi nga xam ne wuute nañ ko ci ni ñuy déggee alxuraan ak sunna waaye fitna ji nga xamoon ne amoon na ci côté politique bi kama yatabayyan anna ahlu sunna wal jamaa yumathiluna manhaj al asil alladi xaafada ala liqaa al aqidat al islamiyya loolu nag feesal ahlu sunna wal jamaa bokk na ci ñi nga xam ne pas-pas bu sell bi nga xam ne moom dafa yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale bàyyi ko fi ñooñu ñu ko ci gën a sàmm وتميز بالتمسك بالكتاب والسنة والاعتدال في فهم والموقف خاصة في قضايا التوحيد ñu jàpp ci alxuraan ak sunna doon ñoo xam ne ñu dig doomu lañ ñu maandu lañ ci li nga xam ne moom lañuy déggee texte yi ak mawqif yi ñu ci am xaasatan nag ci yi nga xam dafa aju ci wàllum tawxid wa yastaxlas min dalik an al-iltizaam bi manhaj ahli sunna wal jamaa ya'uddu damaanan li wahdati al umma wa salaamati aqidatiha loolu moo tax manhaj ahlu sunna wal jamaa bokk ci kuréel yi nga xam ne kat ñooy ñi nga xam ne ñoo mën a amal lan wahdatul umma wa salaamati aqidatiha maanaam
xeeti yoon si sallam mën a nekk benn waaye tamit seen pas-pas mën a mucc mimma yaftahu majaal at-tafkiir fi dawri at-ta'liim ash-shar'i wal ulamaa fi tarsiikh haadha al-manhaj wa muwaajahati inhiraafaat al-aqli fi al-'asr al-haadir. loolu moo tax que ñu ubbi benn majaal tafkiir boo xam ne dañuy wax dawrul ta'liim ash-shar'i wal ulamaa fi tarsiikh haadha al-manhaj wa muwaajahati inhiraafaat al-aqli fi al-'asr al-haadir ay fi al-'asr al-hadiis. mooy rôle borom xam-xam yi nga xam ne waaye tamit rôle jàngale ci naka lañ mën a def ba nga xam ne inxiraafaat ci wàllum aqiida ci jamono bi ñu nekk dana doon lu mun maanaam lu fiy jóge wala bokk luy wàññi ko. kon ci gàttal bu njëkkee ci quatrième bi dañ leen woon rek ni nga xam ne noonu la war a demee mooy muxaddima bi da ngay bàyyi espace boo xam ne day wane ne yaa ngi dugg ci benn paragraphe bu bees. gis nga def ko comme boo dikkee ci tarxiis bi nga def ko sous forme de question wala ay point ard bi nga bàyyi espace noonu boo dikkaatee bay def beneen fàq nga bàyyi espace xaatima bi aussi la même chose mais muxaddima ard xaatima yooyu doo ko bind ci fooy bi. kon foofu lañ leen jox dig daje wéy na incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf.